العرق علاق نق لي موي فري موي من يو مو خامتيني دا فا جيم سي ديرت ورا سوس دومو ادم ген بالنو سي كادو بي يالا نينا بسم الله الرحمن الرحيم اقرا جانغال يو محمد صلى الله عليه وسلم بسم ربك سي سا تورو بوروم امنا ني بسم ربك سي سا نديغلو بوروم الذي سا بوروم بيغا خامتيني خلق mo bind bindef yep khalaqa bindna al insana doomu adama min alaqin qalan mu bayiko ci tok maniyu iqra jangal wa rabbuka sabaram al akram moy bur bu tedd sa borom bur bu tedd la ku meuna jegal la alladhi moy bur bi nga xamanteni allama moy ki xamal moy ki xamle bil qalami ci bind ci qalima yalla moy ki xamle manam bind allama xamalna al insana doomu adama ma lam ya'lam lumu xamut won lu nit xam rek yalla ko xam kala ci deug deug niko magni dan firi amna ñu ne kala dama ne innal insana naka doomu adama la yatgha ku bewla doomu adama dafa bew an ra'ahu ndax dafa gis ne mom istaghna womalna dafa gis ne mom womalna inna ila rabbika jemna ci sa borom arrujua delu way ba moy ci sa borom ngay delu de yow mi nga xamanteni yow na nga bew ara ayta ndax gis nga alladhi ki nga xamanteni yanha da fay tere abdan ab jam ta moy yonent bi ali salatu wassalam idha salla bu julli amna ñune abu jahlin la yonent salatu wassalam bu dan julli ci kaaba gi da ko dan tere yalla yalla ni waw ara ayta ndax gis nga in kana sahbu nekke mom sallallahu alaihi wasallam may julli ci kaaba ga ala al huda ci njub meme sahbu nekke ci njub da ko wara tere ngir mu bañ ma jam aw amara wala mu dikle bi taqwa ci ragal yalla ara ayta ndax gis nga in kadhaba bu wedde wata wala te mu dudd te moy abu jahlin alam ya'lam qana hamudni bi anna allaha nakbur yalla yara min koy gis limuy def yeb wedde ga lor gi mo lay lor yaw sallallahu alaihi wasallam man yalla man koy gis kala ci deug deug la in lam yantahi bu bayiwul li mo lay def yaw sallallahu alaihi wasallam la nasfa an dinanuko dinanu japp bin nasiyati ci losam bi moy dinanu japp ci bopam bi waw japp ku deuguer guddiko nasiyatin los la bo xamanteni kadhibatin waw budi aji weddi borobam waye nak los wi la tuddu waye jëm ji yep li ci jub khati'atin nak budi aji djoum moy budi aji bokale yalla waaw los wi nga xamanteni tabarakallah mo sax ci jëmji dal ku meuna bokale yalla la fal yad'u na wonak nadiyahu mbolom ma da fay wone ni amna ñu nek ci ginaam amna ndoma tank na wonak mbolom ma nak amna ñu ne nadiyahu pinchem bu ko defé sa nad'u nun yalla dinañu wo az-zabaniyah moy malaika ya nek ci safara zabaniya waxna ñu ne malaika yu soxor la yalla neena abu jahlin bu wowe ay nitam ngir lor yonnentou bi alayhi salatu wassalam man malaika yi lay wo te ñoy zabaniya kala ci deug deug la tuti'u bul ko top yow sallallahu alayhi wasallam bul top abu jahlin mi wasjud saxal ci dima sujootal waqtarib nga jige sa borom moy wasjud sujootal waqtarib nga dadi jige ta moy nga jige ma man yalla li moy suratu tin tin wax nañu ni le moy firi moy jakka yalla neena bismillahir rahmanir rahim wattini wazaytuni man yalla ma ngi giñ ci ñaari jakka yi amna ñu ne tin ak zaytun ñaari montagne la yu nek ci chab
yalla neena wa turi sinin ma ngi giñ ci turu sinin turu sinin mi ci madian la nek wax nañu ne moy montagne bi nga xamanteni yalla fa la doon waxante ak yont yalla musa wa hadha al baladi ma ngi giñ ci bi le dekk al amini bi di aji am sécurité ko luté ta moy makka kon gis nga yalla giñ ci ñetti bërr yalla loy giñ mune laqad khalaqna ci deug deug bind nañu nun yalla al insana doomu adama fi ahsani taqwim ci gën ja rafetu meloka doomu adama bind nañu ko bind bu yemmo waaw bind bu rafet bind bu jup way smaratatnahu nak top nak nu deloko asfala safilin mu nek ci suufa suuf moy delo nañu ko nak ta deloko moy bu ëllegé dinañ ko duggal safar yalla neena xolal melokan bu rafet bima ko bind waye xolal bu ëllegé nak dina ko duggal safara ngir weddi gimuma weddi waaw lolu amna ñu wax ci borom xam moy asfala safilin dañ ko dello ci fa gëna suufé ci manam kal ya ci safara dinañ ko duggal fofa illa alladhina dudul gañ nga xamanteni amanu gëm nañu julli di bokku ñu ci ak ñi gëm wa amilu dañu dekké def as-salihati jëf yu bax ak wax yu bax yi lañuy def ñoñu dal falahum dina len ñeel ajrun pay gu mag ghayru mamnunin gudul dok bu mukk amna ñu ne ghayru mamnunin bu wañéku ñun yalla dina len fay pay go xamanteni day mat sekk du wañé fama yukadhibuka wa ana lan la lay weddi lo ba'du ginaaw gi nak bil hisab bid-din ci rek legi moy wax nañu ne walid ibn al-mughira mom da fa weddi wonne hisab amut moy yalla du dekkal ken wa yalla fama yukadhibuka anana kal lay weddi lo ba'du nak ginaaw gi nak bid-din ci rek le nak ta moy jam ñi dekk man yalla ma hisab len alaysa allah ndax bur yalla dafa nekul bi ahkamil hakimin nek bur bi gëna xereñ ci ñi xereñ wala nga ne bi ahkamil adi hakimin gëna mandu ci ñi mandu wala nga ne bi ahkamil hakimin mom dongo moy ki xereñ mom dongo moy ki mandu